su mënta wax assimi di layam affaire am la man d'accord naa mais na noppi moo fi génne woon layam def man fenn rek laa d'accord moom ku bëgg diggante kii ak jomaay doos gor na fii bu dee patriote yi kenn féewale wu jomaay bindoon ni tama ñu tëgge ko ñaari boor si diggante mag Ousmane Sonko buñ demee ba ciy wax lii ak lii kan la d'accord yow ci ombram nga nekk ci lañ la fale moo ne yaay diw wala nangam ñeneen ñi wut loola fas wu yaa biir kenn dublewu la tey maa ngi gisaat ñu commencé di yett fi ñuy daanu di ko wutal po ba garaawut comme yéen a ci duggoon xam nga waxi Baro ji ak waxi Maimouna Ndour Faye dafa am lu muy tegtale muy ñoom dem nañ ba mbëkk miir bi xam nañ ne mënuñ ci Ousmane Sonko ñaari salaamaaleykum léegi dañu xam ne waa ji dana delluwaat ñëwaat à la normale léegi ñu wan ne waa Pastef la woon ñoom ñoo daan fësal fii li Maimouna Ndour Faye wax dara gënu ko di kàcc waa Pastef dañoo yàgg fësal président Diomaye ku ko masalaal ñan ñoo daan doyadil président Diomaye di génne naan mënul wax ak wala mënul solo wala nangam ñoo ñan ñoo doon jàkkaarloo bul bi daa tourné moom non déedéet non mais bi mu tourné ñu di ñu wax bëgg ñoo bonalal sëñ baay mais dañuy jàkkaarloo moom d'accord dëggantaan loolu dëgg la mais boo muy wax liñ bëgg a wax ne li tax mu mer ba teg coalition ak loolu may mën a ndur wax laay wax ne loolu ay kàcc la fii waa Pastef mosuñ fee ñàkk fésal Diomaye moom lañ daan fésal régime président Diomaye nga daan wax bi mu ñëwee parce que ñun boo nee Diomaye li mu yor Sonko ku ko jox ñun soxlawuñ sax di déterminer naan Sonko wala nangam parce que dañoo jàpp ne Sonkoy Diomaye bu ñu taggee Diomaye ñun Sonko lañ tàgg maanaam moom la mérite bi di revient loolu la nit ñi gëmoon doon ko taxaw waa léegi nag bu nee mën naa demal boppam ba wut ci ni mu ko waxee wut communication parce que ñu bëgg ñu vulgariser mbir parce que nee na ñun liñ doon vulgariser liggéeyu président doyut ñoom ñu jëlal ko daal di dem tourné mu mel ni dajub liir yiñ ko wax la wooye nepp amul léegi ñu xam ne dal nañ amatuñ dara kenn ki ku mel ni Baro di wax naan delluwaat parce que agenda nangam ak naan garaawut bien fa di ñëwaat leen mais du teema du tax ma wóolu leen waaw man ku ma xas jàppe kulu naa laa la jàppe kon jeex na ko jàppe kulu naa nga di yegg si nañ nag si terminus duñu ubbiwaat leen bu neex yàlla mais di leen wax ni Pape Malick Ndour ñibbiwaat na këram avec encore une fois waaw non dañ ko auditionné au fond rek déglu ko si côté 2,2 yi ak 2,7 yi nga xamante ni rapport expertise ñoom ñoo ko génnee donc gannaaw audition foofee sa pose judiciaire financière kon xam nga ne li ma la waxoon Malick Ndour ñibbi na kon li ma la waxoon loo gis loo ma waxoon yow da ngaa ne politique la déedéet non dama ne la dama jàpp ne soxna si nag dama la wax lu leer de da nga jàpp ba li nga wax laa wax de dama ne la non ci côté bii man Pape Malick Ndour suñ ko doon tegal dossier Pape Abdoulaye Touré bii lañ koy tegal moom si d'accord lijjanti ko moom mais bee xam nga wax naa la mën nañ xaar non waaye dañ ko dégg rek waaye kuñ bëggul nga kii ci yii lañ lay teg sa lii dama ne la pour Pape Malick doge ci rëcc ki même bu dul fii ci suba laa ko jëkk a wax dama ne la parce que li ma gëm mooy àpp ba warul woon a yegg si ci moom dama la waxal ne la fa DCMP nekk maanaam par exemple comme tey nga jot benn avance boo xam ne nag fan laa la ko misaale sax ci Abdourahmane Diouf ak kële mooy ministre yi nanga kon léegi lu ma la wax lan nga confirmer du lu ma la wax man dama jàpp ne lii Pape Malick da ciy jógee ñibbi këram sat ci man loolu laa gëm d'accord kon baax na xanaa la mu defut audit interne du loolu laa la wax du loolu laa la kon kay xam nga ne man daanaka dama ko ci xaw a dédouané en quelque sorte foofu laa lay waxe maanaam yii damaa bettu suñ bëggoon mu xam nga rek leer na comprendre na voilà kon macha allah Sawolof ñoo ngi lay jaajëfal mu bàyyi la nga tàggatoo amee jërëjëf day wax ne nañ waajal match bi rek te fas yéene dóor gis naa bi ñuy waaj a commencé match bi sawaay naan ma maalaw ak Ismaïla Sarr ak laa digéen maalaw suñu def yooyu kenn ko def nañu encourager les joueurs voilà te xam ni tey mun na nekk sa match suba du nekk sa match voilà pas ñuy def yenn genre communication yi quoi mais bien sûr entraîneur Pape Thiaw moo ko gën a xam voilà mais tamit y a des choses ku juum Pape Thiaw juumul de juumul kii moo juum maalaw moo juum voilà xam nga man maalaw na muy waxe ak forme ba muy waxe waaye dama ne la fii Jacob doublé wul teewul bi ñu àndut ak moom keroog ci loolu dañ koo nekkoon pour fi bëgg sa biu bopp parce que bu doon séeréer na bii mën naa mat 6 keroog loolu mooy dëgg gis nga ñoom moomuñu ñun yàlla dafa dogal ñu doon dëkk bu xam football fii nii ku apte mooy dem gis nga équipe nationale mook armée mooy am on est 18 millions d'habitants boo génnee góor ñi équipe nationale féminine bi boo génnee xale yi nekk centre de formation yooyu boo leen doon xool tey ñi bëgg football ñëpp te mënoon a dem football fee danañ jege million su la yàlla mayee yow nga jël fa
nekk ci parmi les 27 xaw ma 28. 28 yooyu nga bokk ci 11 de départ yi da nga war a def lépp loo mën. suñ la jëlee tamit def la entraîneur. amul benn DG bu la ëpp fayoon président de la république sax yaa ko ëpp lu ngay fay. kooku da ngay teg suñu équipe ci yoon boo ko ci tegul dañuy dal sa kaw dañ la koy wax fii kenn amu fi complexe kenn nag. du président de la république du imam ba du entraîneur ba du joueur ba fii nit ñi dañoo cotiser. dañu weesu foofu bu ngeen defee lu daal suñu xel dañ koy wax. cotisation nag bu mu tax ñenn ñi jàpp ne dañu war a di acharné wu ci kaw nit ñi parce que bu fekkee ne dama cotiser ci yow tax na lu ma neex laa lay wax loolu ça ne fait pas gis nañu ñeneen dañu génn ni nañu encourager les joueurs lii nii juste que peut-être tey nekkul matcham d'une part mais mun nañ ko nangu prochaine fois ñu préparer ko ñu xam ni voilà mais déedéet dafa am genre wax yoo xam te ça ne se fait pas xam nga tey kan la ñuy wax mooy ku nekk sa match non matcham la woon parce que ma nga fa woon am na autant de occasion bañ ko dugal war a passé wu loolu lañ lay joxoñ non suñu waxee matcham dafa am joueur yoo xam si dafa am match boo xam si ngay gën a joxe ko beneen match bi loolu moom la ñuy wax suñu waxee matcham très bien mais parce que position bañ ko teg la position bañ ko teg la voilà kan mooy problème du entraîneur bien sûr mais tamit waa léegi loolu la laaj waaw d'accord ñu am benn tur wala defet ñëpp ñëw ni non ak ñeneen match bi ñu gagné dañu ne maanaam tàccu nañ wala nangam nañ mais lii talu xel lii nañ ko joyenti wala maanaam saa dafa bëgg wax ni d'accord naa léegi nag d'accord naa bëri na ci ñoo xam ne si ni tey l'entrée de Ibrahima Mbaye moo waral coow li nii ay bés bu fi defee benn erreur bu ndaw ñi taxawoon ñi di wax ñoom ñëpp ñooy delluwaat di daal seen bopp c'est le Sénégal nous avons 18 millions d'habitants 18 millions de coach 18 millions d'habitants 18 millions la xaw ma ku kenn xamul mooy nga ñëw yor suñuy équipe da ngaa lalle sax ñëw parce que dañu ñun loolu dañ ci war a fier dañu yore nation football lañu yor ñun suñu maire yi sax mën nañ laa classé loolu yokkute la ñun ni Brésil mel wala ay Ghana mel dañ ko mën dañoo am football dañoo bëgg football dañoo football ñun ñi dañoo mën sens dem ba nekk pro wala nangam mais am na luñ ci xam bu leen xool nit ñi nangam benn entraîneur bu ñàkk jom ñëw taxaw ñu dóor ñu mu taxaw naan waaw Sénégal pays boo xam ne 12 millions d'habitants rek gars yi bëgg koo répété nangam non mais looloo am mais looloo am d'accord nañu mais dañ la jox Sénégal moo nekk première wala mu nekk deuxième en Afrique lu tax loolu parce que dañoo nekk nation bu exigeant bëgg football gis nga ay jamono ay taxaw nga jiital la pare ñu da def ab buur nga mel ni suñu yàlla yooyu moo jeex déedéet mais tamit dafa am gis nga nit doo ko jiital ba pare di ko fakasal da ngay ànd ak moom mais du fekkee ne yow da ngay ñëw nit mais am nañ droit tamit non am nañ droit d'accord man loolu je suis parfaitement d'accord mais loolu c'est normal dama ni dafa am nooy waxee loolu laa wax man waxewu ma ni maa la wax te wax ju ñàkk ju mënoon a ñàkk la man loolu laa wax man loolu laay dénoncer man mais quand gis ba di ko wax dama ne parfois tamit ku mel ni kii Ismaïla Sarr pro la soo ko déggee parce que ni match bi demee na man pour man sax entraîneur bi moo ko sacrifié su manul wala gisul génnee ko tew teg keneen loolu mooy wax ni léegi nag comme nekk nga ca nag ba affaire yi mu fin nit taxaw di la wax mais yow amal sa kii